mbokk yi noo sant yàlla sunu boroom di jullee ko sëlmal ca sunu yonante ba Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi di ñaan sunu boroom allahu yàlla na ko dëkkee dotti xéewal moom yonantu ba ak ak njabootam ak i saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba pencum yàlla mbokki jullit yi ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala ndax ragal yàlla ci la nit mën a amee adduna si yenn si jullit ci la mën a amee it bu dajeek yàlla kontaan mbokk yi xam ngeen ni sunu ñaareelu xutba boobu nii ci xutba yi nga xam ni xutba yu jokkaloo la ñaan yàlla mu nekk ko bu dee amul leneen lu gaar luy waral ñu def xutba ci diggante bi beneen ubbi saar bii di suuratu shuara lu nu yàlla wërsëgale ñu man ko cee leeral ñu leeral ko ci xam ngeen ni xutba bii passé bokk na ci leen junjoon mooy saar yii di suuratu shuara aw saar la woo xam ni di nga ci fekk loo xam ni doo ko fekk ci beneen saar ci ay façon nettali bokk na ci leen wax mooy diggante Moussa ak Firawna ni ko yàlla nettali ci saar wi amul beneen saar boo koy fekke maanaam détails yi ci yàlla joxe ci saar bii amul beneen saar boo koy fekke donte Moussa ak Firawna li leen yàlla tudd ci alquran bari na sëkk rek lañ junjoon ci xutba bi passé mooy Moussa mooy ki ëpp luñ ko tudd ci alquranul karim ci doomu aadama yi xam ngeen ni borom bi subhanahu wa taala ci xutba bi passé wax na ni Moussa jàkkaarloo na ak Firawna kon seen combat ñoom ñaar commencé na ndax jàkkaarloo nan beneen jàkkaarloo bu weesoo jàkkaarloo gam jàkkaarloo woon ba Moussa nekkee xale ca biir kër Firawna moo tax bi ko Moussa waxee ni ko damaa bëgg waa banu Israil ñii nga jàpp yow Firawna di leen mettital waay bàyyi leen ñu jaamu seen borom lan la ko Firawna tontu xoolal waxi ñàkk solo yu Firawna di wax mbokk jullit yi ñoo ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali ni amul benn histoire ci alquran bu yàllay nettali lu dul bëgg nañu am ne lu ñu ci jànke yàlla du léeba ko lippoon rek ci maali foofu rek noonu déedéet yàlla subhanahu wa taala saa bu waxee ab nettali ci alquran am na lu mu ci jublu ci ñun xoolal Firawna ni mu tontu Moussa bi ko Moussa ne bàyyil gaa yi ñu jaamu seen borom Firawna ni ko xaala mu ni ko alam nu rabbika fiina walidan waa yow Moussa xanaa yow yaru fii barki dem boo njaay xanaa yaru ma ne ci sama biir kër gii nga nekk xale bu tuuti ndax juddoowu fa moo tax mu ni ko alam nu rabbika fiina walidan yow bi nga juddoo nekk xale bu tuuti yow xanaa yaru ma ne ci sama biir kër gii wa labista fiina min umrika sinin xam nga ni sax yow nag am na ay at yoo xam ne yow fii nga ko passé loolu mbir la am na ay at yoo passé ci sama biir kër gi waaye yemoo ci yow Moussa wa faalta faalataka allati faalta nga def sa jëf ji nga fi def barki démb boo njaay muy weng xoolal nangu la koo tuddal sa jëf ja yenn saa yi nit bu la bëggee wàññi man na la ni sa jëf yi barki démb boo njaay ji xam nga nit daa bëgg barki démb boo njaay te barki démb boo njaay dañ koy faral ñun di xase nit te fekk nit ko bu fekkee tuub na yow mi ko di barki démb boo njaay ca jëfam joojee na la leer ni bul xam looy dajeeg sa borom yow mi ko fàttali jëf joojee loolu la Firawna def diggante ma Moussa ni ko def nga fi sa tojaange bi barki démb wa anta min al kaafirina te booba yaa ngi bokk ci ñi ma weddi fii kaafirin du fi tekki ab yéefar ndax xam ngeen ni Firawna moom ci boppam ab yéefar la waaye booba li mu ci jublu mooy jamono ji ngay def loolu da maa lànkal gëmoo ma subhanallah waaye xoolal Firawna kon ko tuddul jëf ji Moussa moom it bi ñu koy tontu moom it tuddul ko jëf ji ni ka qaala mu ni ko faaltuha idan d'accord maa ko def wa ana min ad-dallin waaye damaa juumoon fii dallin du fi tekki sànku déedéet fii juum la fi tekki ndax xam ngeen ni Moussa mën ko sànku nekkul nit ku sànku waaye bi ma koy def damaa juum tayuma ko maanaam Moussa bi muy rey xale bi jubluwu ci woon rey ko loolu lay wax moo tax benn borom xam di wax ni am na ay wax yoo xam ne jarul tudd jarul jaar boo seetloo Firawna wax na Moussa tontu na ko te ñoom ñaar kenn tudd ci bakken ba ñu reyoon moom la olof yi naan lu ñëpp xam loo ci wax mu doy Moussa ni ko nag fa farartu minkum ma daal di daw jóge ci yéen lamma xiftukum ba ma leen ragalee gis nga de lii day wane ni nit la doomu aadama la moo tax ñuy wax ni am na place yoo xam ni
daw fa moo di njàmbaar am na place yoo xam ni daw fa moo di njàmbaar Moussa dafa daw ndax xam na ne bu dawul ñii mën nañ koo fexeel te buñ ko fexeelee am na lu mu war a régler ëllëg loolu la ko régler moo tax islam da ngay jàngal ni yow it da ngay jël say matuwaay ci yonentu aslam dañ koy jàng ci moom xoolal yonentu aslam moom wér na ko ni moom leer na ko ni man mii yàlla dina ma fi bàyyi ba ma joxe risaala gi ba alquran mat yàlla door maa faat loolu yonentu aslam xam na ko mu wér ko dëng waaye yonentu aslam xam loolu bu mu xam loolu taxul mu daan tay ne boppam wér na ko ni moom du faatu ci xeexi waaye buy dem day sol lu bëm ko am lu mu teg ci bopp ba gis nga ko dañ kaa dóor ba mbaxanam weñ mi mu yoroon ci bopp bi da cee am ñaari weñ yoo xam ne daa dugg ci jëbi ci tolloog jëbi uggu bët wi ba Talha ibn Ubaydillah nee na maa ko ñànk ak sama bëñ wocci ko nee na sama ñaari bëñ ci la dammee bi muy ñànk weñ yi pour wocci ko ci boppam yonent bi alayhi salaatu salaam xoolal ak effort yooyu mu daan def te leer na ko ni risaala gi dina mat loolu moom it Moussa moom la def daa daw nee na dama leen ragaloon fa wahaba li rabbi xukman sama boroom dal di may jox ab atte mooy xam-xam boo mën a atte allahu akbar wa jaalani min al mursalina te def na nag ci nit ñu yónni mooy la yàlla waxoon yaayi Moussa ni ka inna radduhu ilayki wa jaa'iluhu min al mursalin bu ma juumu ci qasas ni ka dinaa ko andiwaat ci yow te buy ñëw ab yonent lay nekk tegal ko ci budis nag far yaay joo xam ne mu ngay sànni doom ja ci géej ga yàlla ni ka dina ñëwaat te nag buy ñëw du nekk kii di dem mais keneen lay nekk wa jaa'iluhu min al mursalin moom la ko Moussa wax Firawna mu ni ka nag xéewal gi ngay tudd mooy yar gi ma yar ci sa kër gi li nga rafetaloon ci man wa tilka ni'matun loolu xéewal la nag gis nga Moussa li muy jàngal dañuy jàngal ni bul weddi njëkk bul mus di weddi njëkk xoolal Firawna ak ni mu kàccoore ak ni Moussa war a jàkkaarloo ak moom Moussa ni que xéewal googu ngay tudd yar gi ma yar ci sa kër gi defal man lu neex ni'matun xéewal la tamunnuha alayya dama la cee war a sant yow yaa ma ko defal yow an abadta bani israila yaa jëloon banu israil def leen ay jaam man ma def nga koo xam ni danga maa bëgg taf ma ci sa bopp te bàyyil xel ni banu israil bokkuñu ak Moussa aw xeet ndax Moussa qibti la kële waa banu israil ñi nga xam ne ñoo bokk Firawna Moussa nee na que yow yaa leen jël def leen ay jaam man mi nga xam ne sax bokkuma ci sa famille nga jël ma dal di may ak sa kaw kon loola dama la koy sant kon xam nga Moussa bu fa nekkoon di weddee yooyu mën naa yàq débat bi mu jëm moo tax mu faxas loolu jàll ni pour ñu yegg ci débat bi loolu amul problème loolu maa ngi la ci sant Firawna ni ka Firawna ni ko wa ma rabbul alamin waa Moussa dégg naa ci sa biir wax nga naa rabbul alamin borom bindee fi waa yow luy borom bindee fi Firawna réew waa xoolal baat bi mu wax neewul wa man rabbul alamin mais maa la utilisé mooy lan mooy loolu mooy lan xam nga ba di woon kan sax nga xam ni moom jox na ko gëdd tuuti mais maa la utilisé li lay leen aqil ni waa lan mooy borom bindee fi xam nga suñ dars bii suñ xutba bii passé ci la Moussa daaneele woon sama borom bindee fi moo ma yónni Firawna ni ko ci sa biir wax ji yow dégg naa ci nga naa borom bindee fi loolu mooy lan wa ma rabbul alamin lan mooy borom bindee fi allahu akbar Moussa ni ko déglu Moussa ni ko borom bindee fi mooy rabbu samawati wal ard mooy borom asamaan yeeg suuf wa ma baynahuma ak li nekk ci seen diggante allahu akbar xoolal Moussa li muy wax in kuntum muqinin bu dee li may wax pare ngeen pour jàpp ko mu ngi noonu bu fekkentee ni wóolu ngeen pour ñu ànd ak man borom bi ndéef yàngoo wallahi mooy borom asamaan ak suuf mooy nekk ci diggante bi loo fi moom yàllaa la moom yàgg moom loo fi moom yàllaa la moom yàgg moom te lii wane ni yàllaa moom yow sa 10 000 yi nga moom sax naan naata moom fi ne ba taxawal ci tali bee xotti ko ci kanam police bi da ngay jàpp fi ne ci loi boo jëloon tey milliard nga dal di dem dal di koy taal buñ la jàppee ci kaso bi la nga yóbbu
ndax da nga fay nekk naan sama milliard lu ma neex naa ciy def milliards yi nga yor sax yow ci dëgg moomoo ko waaye kon ana kon leneen li nga xam ni da nga naan lii maa ko moom lépp lu mën di doon yàllaa ko moom moo moom asamaan moo moom suuf moo moom li nekk ci diggante bi kon moo moom lépp lan la ko Firawna tontu déglul tontoon qaala Firawna ni li man xawlahu wax ñi ko wër gaayam yi fee seetaan débat beeg yooyu lan la leen wax ala tastami'un waaye yéen a ngi dégg waaye yéen a ngi dégg li muy waxam waaw man ndax samay nopp neexul ndax dafa jàpp ni moom li mu ko laajee li mu tontu daa wute ndax daga ni lan mooy borom mbindeef yi xam nga da doon xaar Moussa ni ko mooy garab gee wala mooy lee maanaam wax ko luñ mën a teg bët waaye li ko Moussa wax ba léegi kenn mënu koo teg bët boo ko mëri doo ko gis loolu moo jaaxal Firawna ni gaa yi waaye yéen ndax yéen kii li muy wax yéen a ngi koy déglu wala man samay nopp neexul lan la ko Moussa tontu Moussa da di occasionné wu foofu dugalaat beneen ni ko xaala mu ni ko rabbukum seen borom ki nga ma doon laaj pareegu ma déglu xam nga waxoon na rab borom asamaan borom suuf li nekk ci diggante bi moo ko moom ni rabbukum seen borom ndax Firawna jamono jooju jàpp na ni moom mooy borom Moussa adressé wu ko moom ni ko sa borom mais da ko ni seen borom kooku mooy seen borom wa rabbu abaikum al awwalina mooy borom seen baay yu njëkk ya ak seen maam ya moo leen bokk loolu boo woon fii ne dem naan yaa ngi saaga sa maam koo koy boromam sa papa koo koy boromam te yonent yi loolu la daan wax yàlla loolu lay wax ci alquraanul karim allahu akbar yow Firawna ak mbooloo mi fi nekk ak ñi leen jur ak ña leen jur yàlla mooy seen borom qaala Firawna ni nag inna rasulakum yéen daal nag seen yonante bii seen waa ji nga xam ni alladi ursila ilaykum nga xam ni moom lañ leen yónnee du wax ko yónni ndax gëmu ko ursila rek lay wax lil majhul la majhul ab dof la moo tax kun fi wax ni ab dof nga waay ci woote ci yàlla tax ñu la ni ab dof nga waay kontaanal te xam ni waxoon nañ ko ñu la gën yonent asalaam wax nañ ko wax nañ ko Muusa wax nañ ko këlëg Shuayb bu ma juumul ca Huud nga dem ca Huud Shuayb lan ka ni yow dangaa kan na safaaha lan ka jiiñ moom far ak kan na façon ba wax yu ne la leen wax ñoom xoolal Muusa moom lu ñu ko wax nee na Firawna nee na waa jii ñu leen yónnee daal ab dof la qaala Muusa ni ko Muusa pareegul de dugalaat beneen rabbul mashriq mooy borom penku wal maghrib mooy borom sow wa ma baynahuma ak li nekk ci diggante bi jeex na tàkk xoolal fee nee na borom asamaan ak suuf ak li nekk ci diggante bi boo ko waxee ba la neexee doy na fee mu ni waat borom penku ak sow ak li nekk ci diggante bi Firawna ngi ci diggante bi bi mu njëkk a wax Firawna ngi ci diggante bi deuxième bi Firawna ngi ci diggante bi rabbukum boole na ko ci daal di ni ko nag in kuntum taaqiloon fii néew ko in kuntum muuqiniin daka ni in kuntum taaqiloon bu dee am déeni xel xam nga Moussa du jàkkaarloo Firawna ci jamono ji naan kaa yow ab dof nga naa kaa yow amul xel mais danga ni lii may wax di nga ko comprendre bu dee am ngam xel ndax nag bàyyi xel ni ci commencement débat bi yàlla dañu woon wa quulaa lahu qawlan layyinan wax leen ko wax ju nooy fi ne Moussa ji wax ju nooy la nekk nii waaye dina yegg foo xam ni wax ju nooy ja da ciy jóg nag dal di ñëw nag jàkkaarloo moom nag ci beneen langage nag ci la Firawna jëlee matuwaayam ci la ko Firawna ni ko yow daal Moussa la in ittaxasta ilahan gayri gis nga boo fi ëndee jeneen yàlla judul man kii moo réew maanaam Firawna moom yemul ci ni moom yàlla la mais moom day bañ ku ko bokkaale maanaam day bañ ku ko bokkaale moo tax Ibnu Abbas ni yàlla mën a muñ xoolal wax na wax ji yàlla seetaan ko mu dem ba ci yàgg mu
mu ni maa alimtu lakum min ilahin gayri xamul ma leen jeneen yàlla judul man yàlla bàyyi ko ci. dem ba ci yàgg mu ni Haamaan tabaxal ma yéeg ci kaw asamaan si xooli kii Muusaa di wax naan mooy yàlla am pour ma rey ko yàlla seetaan ko waaye ba mu ni ana rabbukumul a'laa Ibnu Abbas nee na ci la ko yàlla dal di nag jógale nag te nee na diggante bi mu ko waxee bi nga yàlla reyee 40 ans dox na fi te yàlla nee na fa axadahu llah ca côté Naziaat nee na bi mu ko waxee rek yàlla da kaa daal di téye jàpp ko na kaana al axirati wal ula xoolal alaxira la njëkk a tudd sax àdduna far mbugal mi te Ibnu Abbas nee na diggante bi def na 40 ans maanaam 40 ans moom la yàlla tudd ci saa si ñun li bari ci ñun loolu moo tuuti ci yàlla moo tax Firawna bi mu waxee bi Muusa waxee wax ji Firawna da ka ni Muusa yow nag bu fekkee da ngaa jàpp yeneen yàlla ju dul man la aj'alannaka min al masjunina dama lay boole ci prisonniers yi bàyyil xel bul yaakaar ni prison Firawna comme prison yi la de déedéet Firawna prison am ci suuf la nekk ca prison am amul dugg génnat prison Firawna amul dugg di génnat boo xisee dugg jeex na te prison am ci suuf lañ ko tabaxee mu ne nag comme que da ngaa ut keneen ku dul man dama lay boole ci prisonniers yi mbokk jullit ci ndax Firawna boole na Muusa ci prisonniers yi ak lan la ko Muusa tontuwaat ak seen débat fan la mujj fan la ko yàlla jeexale insha allahu taala du ñàkk ci xutba yii di ñëw ñu leeral ko ci. allahumma aslih daata baynina wa alif bayna qulubina wahdina subul assalam wa najjina min azulumati ila annuri wa jannibna alfawahisha ma dahara minha wa ma batan. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا الإيمان إنك أنت التواب الرحيم واجعلنا من الشاكرين لنعمتك مثنين بها قابلين لها وأتمها علينا. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من البخل والكسل وأرذل العمر وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين واشف مرضاهم وآمن روعاتهم. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. اللهم ارفع رايتهم وحقق لهم النصر كما حققته لرسولك في بدر. اللهم أنزل على بني إسرائيل ملائكة اللهم واجعلهم عبرة لمن سيأتي بعدهم. اللهم صل وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.